asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi ñu ngi leen bëggoon a indil ay leeral te fas yéene ci ànd ak sëriñ Abdourahmane Mbacke ci ñàkk julli ji ajjuma moo xam nga nekk ci sab liggéey bopp wala nga nekk ci liggéey jàmbur kon sëriñ bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokk taalibe yi ñu ngi leen di nuyoo ko siyaare ñëpp. Loolu ngeen wax ci mbirum jumaa ji de moom dafa xaw doy waar lool. Dañuy wax naa soo tegalee yetti jumaa yoo xam ne demoo ko te amoon benn ngànt day mel ne buumu lislaam nga ñëwoon ci sa baat dañ koo foqal ci sànni moom daal ci tëkku yu métti lool. ngànt nag lañ ci boolewuñ ci nag moom liggéey bi ngay liggéey mel ne ki ngay liggéey noonu nga wax ne dalay aay la may nga julli ji moom ñoom boolewuñ ko ci ngànt yi. Bu fekkee ne nag léegi moom daal boo am nga sañ-sañu ajjuma nga bañ a dem liggéey ko defee ñu dagg ko ci li nga war a fay loolu moom baax na. Su fekkee ne itam moom loolu nanguwuñ ko nga xam ne faaw boo demul rek ñu dàqale ci liggéey ba kon ngay jéem fexe noo am beneen liggéey te bàyyi foofa ndax lu lay tee mën a dem jumaa moom baal lay tee jox julli farat gu mën doon rek dañ koy moytu lool. julli moom dañ ko disal boo xam ne duñu may kenn ngànt lu mel ni liggéey nii rek daal lay may nga bañ koo def déedéet loolu nga wax nag ne moom boo demul ci liggéey ba danga mën a julli ci jumaa loolu laa xamul ba xam ndax ci sa coobar la nga xam bu la neexee bañ a dem wala dangay wut ngànt waa dara waaye dangeen seet ba xam bu fekkee ne moom am ngeen sañ-sañ ñu bañ a dem te bu boobaa du yàq dara ci liggéey bi sax ñu wàcc leen sax ñu bàyyi leen kon aju moom da ngeen doog rek ci dem julli ci te bañ a dem rek waaw te itam na ngeen di jéem a seet beneen liggéey boo xam ne moom da ngeen am gàllankoor ci ajuma waaye fi mu toll ñoom nangu ñoo maye moom bañ a julli juma ngir rek kamay liggéey loolu dama aay mbaa yooyu waaye déet ñoom booleñ ko ci ngànt yi loolu xalaatuñ ko sax waaw jërëjëf kay. jërëjëf Mbacke kàddu yi leer na jërë ngeen jëf yéen ñi ñu doon bàyyi xel sëriñ Abdourahmane Mbacke yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér